weddi yoon ñu fii daaw jéeg ba ma ne da nga dëkk fenn yàgg nit nga ndogu du mun a ndogu ki ma njëkk a tontu mooy ki jiite ulamaul muslimin mu ne loolu mënta am waaye ñu def étage bu gën a njool ci àddina bi nekk Dubaï ki nekk ci 10 étage dana njëkk a gis jant bi sow kon na ndogu waaye ki nekk ay téeméeri étage ci kaw ba léegi horizon bi mi ngi yaatu na bàyyi ba jant bi làqu mu soog a dogu te yëpp ñu ngi tegu ci kaw benn njoolaay bi ci lañ ma joxee dëgg encore ah du ma ko tudd bàyyil ma bàyyi ko ci sutura mag la moo jiite ulamaul muslimin ci àddina bi moom moo ma weddi woon mu delluwaat dëggalaat ma doy na du ma ko tudd sutura la xam naa ko lool kon dégg nañ ko man maa ko bañ a tudd ngir suturay àddina kon seetal fii dafa sedd ba am ay étage u glace fii ci ginnaaw Australie mooy Nouvelle-Zélande moom dafa tàng ba dafay génnee ndox mu tàng di ko sànni muy dem ba 20 mètres ci kaw gën a njool jumaa ji te du volcan de volcan bu ndox la ñuy tuddee dëkk ba Waimango téye leen ko Waimango bu ngeen demee ngeen dugg ci appareil ngeen seet ko man sànniwuma sama kàddu